asalaamaaleykum mbokk internet yu Sénégal TV man de xàmme ngeen ma saa su ne man maay ñëw ci kër sëriñ yi di waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne ñoom la ñuy def parfois maa ngi ci ginnaaw écran bi parfois tey maa ngi ci kanam maa ngi ni tey kër Souhaïbou Mané ñëw fas yéene waxtaan ak moom ñëwoon naa fi fan yi cher internet du Sénégal TV waaye comme li ñu wax rek liggéey bu jaaree yoon ñu waat la pour ñu fas yéene waxtaanaat ci leneen Souhaïbou Mané xam naa ne dama koy jox kàddu gi ñu nuyoo daal di jàll ci li nga xam ne moom mooy farata bi cheikh bi jaar naa la bu baax. ñu ngi lay jaar alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi mustafa al musalli wajal kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida ya imati cheikhi uxdur lana bi hada al mahdar wal taxtafi bi nadratin tatlana bi dafar gannaaw sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi nuyu di nuyu sa caméraman bi ak mboolem Sénégal TV yëpp ñu ngi leen nuyu leen ziar di ziare alamul islami jiital ci nuyu boobu sunu sang Cheikh Sidil Mokhtar yàlla na yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér banaa li nga xam ne mu ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci toolam bi yàlla eggal ko ci anam yi gën a rafet ak mboolem kilifa ruux yi nekk Sénégal yëpp ak alamul islami bi yëpp ñu leen barkeel ci nekk sa sa jëm amiin yaa rabbi sëñ Cheikh bu ñu ngi sëñ Cheikh bi jaar nañu bu baax am nañu mbégte tamit ci nuyoo bi ndax nuyoo bi yaatu na nuyu na ñëpp waaye bu ñu jógee ci nuyoo bi nag dañuy àgg ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi pour xool Cheikh bi tey lan lañu indi laaj gis nañ fi ay butéel gis nañ fi kurus gi gis nañ fi cuuraay li gis nañ fi lii mais lépp dañ ko waxtaanee pour yéen ñi nga xam ni yéen a am tawat bi wala yéen a am jàngoro bi sëñ Cheikh bu waxtaan Mané waxtaan ak yéen xam bu baax exact lan mooy seen i jàngoro ngeen déglu nag bu baax yéen ci internet yi pour ñu fas yéene dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan Cheikh bi xam naa ne dañuy xuus li ma gën a neex ci affaire yi sànq gis naa nga jéggi saa rek jël ànd bi ni ci pëy cuuraay bi affaire bi moo tax gis nga instant bi fii yëpp mi ngi xeeñ cuuraay lan la. waaw cuuraay bi alhamdulilah cuuraay la boo xam ne day dox ci wàllu seytaane ak wàllu wërsëg. luy ubbi nit. wàllu seytaane ak wàllu wërsëg. xam nga sëriñ baaxoon na ci moom. boo nee ci barab war nga dee gànnaay loo xam ne day may wërsëg ak du dàq seytaane. ndax ku nekk lay ñëwal. façon doomu aadama bu nekk yegg ci jëm ci yow. loolu rek waatu. looloo waral cuuraay bi. waa sëñ bi nag kon cuuraay bi mais est-ce que cuuraay bi pour yow kese la. déedéet cuuraay bi dañ koy def ñun di ko faral di jox comme nit ñi di leen di faral di joxe comme xeeti ñaan yi ñuy joxe rek. kon ku soxla cuuraay aussi moom mën naa ñëw nga jox ko cuuraay kese te doo ko jox leen moom bu ko cuuraay taxee jóg kese. bëri na am na ñu bëri ñu ma xam bitim réew rawatina jaaykat yi. ci bëri ñoo xam ne ñuy yëngu ci wàllu njaay ambulant. dama leen di faral di jox cuuraay yi. nga xam ne balaa ñoo xëy dañ koy suuru. dégg nga pour mu yombal seen njaay. wala koo xam ne da nga tëju bëgg ubbeeku. mooy léeg-léeg ma jox la ne leen suuroo lii. kon cuuraay bi baax na ci balaa ngay génn. nga def ko di jaay wala ngay liggéeyi. day tax sa wërsëg gën a ubbeeku. rawatina koy jaay. waaw rawatina koy jaay. mbokk yi dégg ngeen yow miy jaay yow miy liggéeyi cuuraay bi loolu rek moo ko tax a jóg ñëwal jël cuuraay bi ñam tuuti si sa ànd laal ci balaa ngay génn ñun de xam naa ne man ak sama caméraman xeeñ nañ ci bu ñu génnee fii nag suñu marché yi gën a neex gars yi dañ ñëw woo daañu kontaan. Souhaïbou bu ñu avancé beneen affaire. mooy fuur ci ataaya man laa ko xamee ak ci saabu. ma gis nga jël ndox mi def ci affaire yëngal mi ngi nii affaire bi fuur. waaw lii lu mu. waaw lii moom yëfu pël la maa ngi gërëm waa Taysiir ak waa Gétt Ardo yi nga xam ne bari naa fa ay xarit lool ñoom Omar Sow ñoom. dégg nga ak ñoom Béji ca Kaolack. dégg nga yëfu pël la lii. yëfu pël la waaw dañ ne dëgg-dëgg. sunguf lii cangat la. cangatu bayre la. cangatu bayre waaw. soo xam ne da nga tëju bëgg ubbeeku. kon mën naa ko sottee ko. cangat la waaw bu ñu génnee nga jàll ci douche bi. sangoo ko mën ngaa jël waaw. jeex dégg nga cangat yi dañ ne dëgg-dëgg. cangat lu ci ëpp sunguf bu xëbut. daanaka dese na mel ni mu war a mel. bu xëbut waaw ñaare cangat dëgg. boo ko cangatu pël dëgg boo ko laalee day xëb. xam nga ban de waaye bii xam naa. moo waral lii. suñu réalisateur xam naa dinañu ko wan mu wane Cheikh bi ni mu koy yëngalee muy xëpp ci kanam tuuti di ngeen ko gis noonu ci écran bi muy daal. bëri na ci ay façon yu bëree bëri yoo xam ne ci wàllu càggat yi. yoo xam ne dama ko ci joxe ci luy ubbi. ak luy toj liggéey am yoo xam ne day ànd ak xaalis. ci yoo xam ne day ànd ak ay xeetu parfum xam ne yoo xam ne càggat comme bii nii. dañ ciy faral di joxe
yoo xam ne day ànd ak parfum bu ñuy wax parfum Dangoma. Dangoma dégg nga ak cuuraay Dakande yii yëpp day faral di ànd ak moom. day faral di ànd ak moom. nga xam ne càngatu bis yu bëri lay doon comme juróom-ñaari fan wala 14 jours. yoo xam ne moom lay doon. d'accord cheikh bi kon bu ñu waxtaanee ci lii ba pare mbokk yi dégg ngeen yaakaar naa boo leen déglu tamit man mën naa ko bamtu li muy faj bëri na waaye nee na li gën a am solo ci càngat mooy bu xëbul du faj na mu war a fajoo moom dafa laal rek affaire bi xëb kon maanaam jàpp naa ni xëb bi mu xëb yow mi seetaan soxla nga ko woo ko moom boo ko woo incha allahu rabbi ci numéro boobu di affiché ci suuf dina ñëw te dina la ci jox te ni nga ko bëggee noonu la koy defalee cheikh bi ñu avancé cheikh bi ban beneen affaire nag jaaxal gis naa nga yor course gars yi gis naa ñu yor course bu ne ay 100 la ñuy yor mais course bi nga yor nii man jàpp naa ni 5 millions sax de per moom la lu tax. lii moom par exemple junni per la. lii dafa bëri lool. waaw 1000 per la xam nga boo xoolee lu ci mel ni course yi. waaw nga kii téeméeri per la. waaw man yii la ñu xam. waaw lii say awraat yi nga xam ne moom ngay def say waxtu faraayit waxtu julli gannaaw julli yi. man nga di ko def. say askar yi nga xam ne moom ngay def. dégg nga waaye lii am na li ñuy wax ni boo koy liggéey ci guddi gi wala nga koy liggéey nii wala nga dugg xalwatu lu ci bëri. foog nga yor course bu mel nii moo lay dimbali. ndax xam nga loo xam ni ku war a liggéey loo xam ni 5641 wala 14000 nangam. wala 24000. dégg nga ci aw lim. loolu course yi mënu ko course yi ñoo ko mën. dégg nga course yi junni per yi ñoo ko mën tey bu ma ñaanee yàlla nit mooy ma koy dugal xalwatu. du soxla mu course bi laa soxla ci li may liggéey. loolu course bi yow di nga ko wér ba mu jeex tàkk ndax doomu aadama la. guddi gi jot na wér ko ndax doomu aadama ak sama mbiru bopp. junni nga wax de. waaw dana ko romb ay junni boo xoolee faral bi saa bu ma xëccee benn rek am naa benn junni saa bu ma xëccee benn am naa benn junni saa bu ma waree ba xëcc benn rek am naa benn junni. te da nga koy wër di ko wër. waaw danaa ko rey yoon bi. dañ ko rey ay yoon. mais lan moo tax kon dafa am ñoo xam ne leer na ni per bi mën na mën a faj. 2 heures temps danaa ko topp am na ñoo xam ne per nga leen di fajalee seen soxla. waaw xam nga dafa am course yoo xam ne dañoo ëppante yàgg ci per yi. ci per yi. waaw comme tey jii lu ci mel ni marjaan. nga xam ne nii marjaan la. lu ci mel ni zaytun. xam nga alxuraan wax na ko. watiini wa zaytun. dégg nga ak lu ci mel ni njalabaan comme bii. dégg nga lu ci mel ni asli kooku asli. wala kooku ba ñu xam. dégg nga wala yusuru. nga xam ne yusuru tey ku ci mel ni yusuru tey nit ki bu koy yor di ko werdee ñaari du am problème bu bët. bët mel waaw. asli. asli waaw. ñu yusuru boobu bu fekkee asli la. boo ko yoree doo faatu ci accident. dégg nga léegi nag dafa am askar yu bëri yoo xam ne. dafay am course yu muy laaj. am na da ngay gis bi dana course bu weex nga yor. dégg nga di sol lu weex di koloo lu weex. dégg nga moom dana naan marjaan nga yor. day yor man day yombal sa jabatu ci li ngay ñaan. dégg nga ak di takk peru ak xëy yi. nga xam ne boo ñaanee ba noppi dafay say dog ba noppi. da nga koy tourné nii. di ci ñaan yàlla dégg nga. di ci ñaan yàlla. kon lii tamit am na beneen secret boo xam ne gis naa nga wax ko ci. xam naa dinaa ci ñëw ndax ma xuus. balaa ma mais ma gisaat tamit ay butéel wër ñu yoo xam ne bu ci nekk yaakaar naa ni saafara wala niroon nañu couleur. wala ndax dañoo bokk wala bokkuñu lan moo tax a jóg butéel yi. waaw butéel yi moom. li ëpp li muy suñu kanam. waaw li ëpp li muy faj. mooy ndoxu siti. ndoxu siti waaye ndoxu siti dama ñaan képp ku am rek ñëwal ñu jokkoo daal ci dimbali. ci loo xam ne du doon njëg yu metti sax comme jamono dafa metti. te doy na war te lépp la ngay liggéey ci nga mën a dimbali nit ñi. ci nga mën a jaamu yàlla itam. du xaalis rek. mooy doxal mbir yi. waaye ndimbal léeg-léeg dana ci am solo. da ciy baax. kon yow miy seetaan sëñ bi nga baal ma lii butéel bii ngay gis nii ndoxum siti la sëñ bi nee na boo ko amee ñëwal mu dimbali la ci ni mu gën a yombee ndax nee na liggéey bi nag xaalis baax na de waaye nag ci li muy liggéey la mën a jaamoo yàlla yow mi ne yor ndoxum siti dawal te ñëw jël butéel bii sëñ bi defal la ko lu yomb nga war a mën a faj sa ndoxum siti sëñ bi comme ni yaakaar naa ne loolu mooy butéel yi loolu lay fajee mais nag sëñ bi man dama sopp man dama ñëwee ci kër damay bëgg di dugg fu ne sans bi ma ñëwee dama gis benn affaire bu weex mu nekk sama ginnaaw ni sama caméraman nga baal ma jël ko benn affaire bu weex mais ma bëggoon xam affaire bi ndax mën nañ ko xool wala mën nañ ko tijji wala xool lii moom secret la ah ndax bëri waa na ñu bëri ñoo xam ne seen liggéey kon jarul jël nee na secret la seen liggéey daa noppi waaw
daanaka foofu lañ koy def ndax liggéey daa bëri te wuute. am na ci liggéey jàmbur yoo xam ne bu ñu ko liggéeyee ba noppi. ku dul jëmmi ki ñu koy jox rek. waru ko gis ci waxtu yi ñu ko joxe. dégg nga daanaka bu ñu ko jox sax dañu ko amal ne ko muuree ko nii defee ko nii ba egg boo demee na nga ko defee nii. liggéey bu ci nekk dafa am yoon. am yoo xam ne bët dajee baaxul dal beneen bët di ci tege. kon daal yow yi ñu fi wan ñii yëpp kon am na yoo xam ne yow mënoo ñu ko wan. déedéet wax dëgg mais sëñ ñun dañoo ñëw pour génne lépp. waaw am na ci loo xam ne secret la xam nga kumpa la dal. waaw. buñ ne ko ba nee nañ asaraar. asaraar mooy secret lu nëbb bu feeñee rek amatul njëriñ. bu feeñee amatul njëriñ. kon ñun jàpp nañu kon lii ñu fi nekk suñu ginnaaw nii kon ñun duñ ko xaar mbokk internet yi. ñun de lu leen xam nga tey jii mu ngi mel ni lii. xam nga kumpa la kenn xamul lan laa ci def. waaw kenn xamul lan moo ci nekk. waaw kenn xamul lan lañ ko posé. moom joxe lii. dama joxe rek ne demal nga faj ji nii. wala demal nga sangu nii. dégg nga mu sangu ko waaye moom xamul. lan moo nekk ci biir. dëgg la loolu mooy kumpa bi. noonu la amee nag garab yoo xam ne. nit warul ñëw pour ñu ko jox rek warul ñëw teg ci bët noonu. même bu ñu koy tëbbi sax dañuy tëj fii. daanaka tëbbi ci. liñ ci bëgg. wala liñ ci war a wax. wax ko ci ba noppi léemu ko. joxe ko. léemu ko joxe am na tey jii comme tey jii ku jógee fu sori lu ci mel ne ay Kaolack. wala ku jógee Touba wala ku jógee Mbour xeet yu mel noonu. ñaare boo fi ñëwee boo la joxee saafara li ma ne la boo ngeen dëkk boo tollee bu bari ñi boo mënee oto bi may la nga wàcc dégg nga def ci suuf ci suufu bari ñi mi nga def ko ci ndax fu mu taxaw rab bu doy waar bu fa nekk boo xam ne buy jàll def dafay toj liggéey bi da ko yàq. waaw mos naa dégg loolu. waaw kon foofu loolu dëgg la. bu wér-wér. que ni ban ñi am na benn rab boo xam ne gàllaaj boo jëlee ci biti du ko dugal du egsi. bariwaan waaye gàllaaj boo jël fii aussi du génn. bariwaan ñu bari ñoo xam ne génn nañ wala dugg si nañ yor gàllaaj baax gàllaaj ba yàqu foofu yooyu yëpp dafa mat a xam. dafa mat a xam waaw dafa mat a xam moo tax sàmm li nga yor dafa am solo moo tax ñaari lu ci bëri boo jox nit nga léemu ko sa léem bopp ba nga xam ba tax dara du ko mën a yàq. daf ci am solo moo tax lu ci bëri samay suuf yu ci bëri yi may joxe. danaa ci joxe këriñ.